asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko ñaan di ñaan njabootu Cheikh Bamba Khadim Rasoul yëpp di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour xalif général de Tidiane di ñaan Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala maa ngi nuyu baax Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala di nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki Serigne Khalid Mbacké ibnu Maam Thierno Birahim Mbacké mi ngi ci Daaru Muxti ñu ngi koy nuyu ak soxna Maam Fatou Seye fii ci kër Serigne Takku mbokki ñu jël si waat ak yéen ci seen jotaay bi di waxee wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyu beeg ziar bu ñu ci jiitalee jëriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye demel ne nuyu nañu ñëpp tey ci gaaw bi nag ma fas ci yéen a ànd ak Baye Cheikh Kane bu dee jàppandi nañu ànd ak moom ci seen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam kon ñu ngi nuyu mboole ñi nga xam ñu ngi ànd ak ñun bu fekkee ne Baye Cheikh Kane jàppandi na ñu ànd ak moom ci rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam soxna maa Ami Mbacke Dende moom Serigne Mahamadou Mourtala ñu ngi koy nuyu baax di nuyu njabootu Serigne Mourtala yëpp ak soxna maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fàllu moom itam ñu ngi koy nuyu di nuyu mboolem ñi ànd ak ñun jotaay bi yëpp ku ci mel ne Serigne Bousso Beñ ak ñoom ñu ngi leen di nuyu bu baax kon Baye Cheikh Kane bu dee jàppandi na rek ñu ànd ak moom ci seen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ok Baye Cheikh ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo. Cheikh Abdou Lahad maa ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm di nuyu bokki jullit yëpp ak bokki talibe yëpp te di leen ñaanal jàmm. yal na sunu borom defal shahaadatan la saqaawata baxdaha te saxal nu ci njub. te defal nu mujj gu rafet te taxawu sunu gannaaw di jaay Seexul Xadim. barke gaa yu baax yëpp. moo ngi nuyu mboolem jullit ñi mboolem turux yëpp. di nuyu bokki groupe ba di nuyu mag ñi ak ndaw ñi ak soxna yi ñëpp rek yal na yàlla defal jàmm barke Cheikhul Khadim. allahumma amiin yaa rabbal alamin. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. ok damay faral di dégg mag ñi di wax naan atte bor fay. may laaj ba xam nii la ñuy waxee baat bi njëkk dooru ñëw ci laaj yi. waaw atte bor fay waaw. noonu de laa ko daan déggee naka jekk baat la bu fi yàgg de ci baat yi yàgg yi la bokk de. kon baat atte bor fay baat bu wér la ci man. ok baat bu fi yàgg yàgg la sax. kon atte mooy la jëmmi atte. atte de Cheikh Abdou Lahad mooy teqale. am na ci boo xam ne ak teqale la ngir ka am dëgg nga jox ko dëgg ka ñàkk dëgg nga bañ koo xañ ak ñàkk dëgg rek yemal ko ca waaye nga xamal ko ne ko amoo dëgg loolu aw xeet la ci atte. ba tey des na ci àtte itam kenn ku nekk nga jox ko la mu moom mbir mu nekk nga teg ko fa nga ko war a teg lenn lu nekk nga fexe bañ def ko nañu ko war a defee ñu jotee itam nga fexe ba jotee googee dañ seen diggante waaye nag kenn du ca loru ci ñoom mbir mu nekk daal la koy jeexal te kenn du ca gaañu. loolu wolof bari na ay baat ci ay teqale yu bokkul waaye loolu mënees na ko cee jël bu dul lépp itam loolu moom ci xeeti àtte la bokk. kon tey bu ma jëlee ci baat bii nga wax di àtte. kon du ñàkk ne kii àtte moom dafa war a am melokaan wu mu war a mel waaye du ne ñëpp a war a àtte xanaa. waaw loo gis rek doonul ne ñëpp ko war a àtte ndax ba ci gone yee xeex sax am na ci ñoo xamante ne bii waruñu leen a àtte ndax ka nga xamante ne bii am na ku ca xolam far ci moom wërta àtte ndax buy àtte day jeng ka nga xam ne daal ne ca këram itam digganteem ak soxna itam ba soxna yi jàppante it kooka wërta àtte ndax buy àtte mën naa am day jeng ca kenn ga waaye ki amul xam-xamu ni nit amee lee morom ja àq wala bor ba war koo fay itam ndax àq mooy bor rek moo xam bor buñ mën a laal la moo xam bor buñ mënta laal la te mën koo def mbaa ñu mën koo wax kooka daa war a am waxuma la am xam-xamu mën a àtte waaye dafa war a mën a am yeneen yaari yëf mooy maandu teg war a àtte ak it kattanuk mën a àtte maanaam ay jumtukaay bu ko laajee waaye wala bu fekkee daa laaj doole yi saayir wala juj baatin mu am doole ja ba mën koo àtte waaye it ami maandu teg mën a àtte ba noppi nag
doo ko war a àtte. àttekat dafa am yu mu laaj ak àtte gu mu mën a doon rek am na yu bagage yu mu soxla. kon doonul ne ku jóg rek da ngay àttee. doonul ne ñëpp a war a àtte. doonul ne ñëpp a mën a àtte itam. am na ñu war a àtte te mënuñoo àtte. am na ñu mën a àtte te waruñoo àtte. ñooy ñan. ki mën a àtte. te wërta àtte. day takku ci li ñuy àtte lu mu doon. bu fekkee ne dañuy àtte loo xam ne doolee koy def nga xëy fexe ba ñu teqalikoo rek la waaye nag yow loolu dong nga ci man waaye buñ teqalikoo itam amoo xarañ wala xam-xamub fexe ba kenn koy lay àq jam ameel moromam dellu ca moom loolu moom mënoo ko da ngaa am doole mën leen a teqale rek kooka man nga àtte ci fànn maanaam fànnuk doole fexe ba teqal waaye waroo àtte. kon foofu mooy àtteeg doole gi lañ fi soxla. waaw àtteeg doole gi rek la kii àtte am. waaye amul na xam-xam ak maandu rek bu leen àtte ba ñu tàqali ko kenn ku ne mu jox la sa àq ca àtte ba. kon loola waral ñaari nit di dóorante bu metti borom yi doole ñëw teqale leen ba noppi yóbbu leen ci ñi leen war a àtte. waaw loolu ak teqale la waaye du ko àtte nag. du ko àtte waaw déedéet loolu ak teqale la. waaw li nga xam ne li naan genn wàllu musiba gën musiba. waaw dañuy fexe ba teqale leen yóbbu leen nag ci ku leen àtte ke leen àtte nag day xool reenu mbir ma fa mu jógee day fekk mu am xam-xam booba àtte leen ndax tàqale ak àtte bokkuñu. àtte moom boo ko defee kenn ku ne lay àqam da ko cay jot mooy kii dañu koo tooñ na nga fexe ba liñ ko tooñee woon nga mën a waxtaan ak moom bu fekkee day bale mu bale te xolam sedd ci baal gi waaye nag loolu day fekk mu neex ko waaye bu bëggee ñu fay ko da ngay fexe nag bañ xamal ki ko ameel ak xamal ko ne ko yaa ko ameel ak te da nga koo war a fay te da nga koy taxawit yaay dox digganteem ak moom ba mu fay ko nag. waaw yaay cay taxaw tem ba mu fay ko ndax yaay àttekat ba. kon ñaar nit buñ jotee. Baye Cheikh Kane di àtte. kenn ki warut a njëkk a dikk dëngalu wax la rek nga ne kii li wax mooy dëgg. déedéet. noo war a def kon. àttekat dafa war a am ñoo xam ne day ànd ak ñoom ci àtte bi am yoo xam ne day ànd ak ñoom ci àtte bi maanaam ay élément lay doon yoo xam ne da koy jëfandikoo pour xam ba xam kii lim wax na dëggam déet. àttekat du doon benn nopp. kenn ñëw wax la ne la diw dama ameel nangam nga ne ko waaw daa di woo diw sàngam rek di ko diw nee na da nga koo ameel nangam. kon fay ko déedéet. day am ay firnde am cel da ngay àttee ak xarañu mën a xam ku wax dëgg nga xam ko ci aw xoolinam wala aw waxinam ak nga ñàkk koo am nag ndax ku waxul dëgg dafa am ay xam-xam yuñ koy xame bu boobaa nag kon yow mi àtte bu nit dikkee ne la yu def maa ameel si junni ngir nga xam wax dëggam déet waroo woo Cheikh Kane rek ne ko fayal Abdou Lahad Sall junni kañ la ko ameel noom la ko ameele lu ngeen ceexoon ba mu ameel la ko ku ko fekke na yooyu te bi la Abdou Lahad Sall di wax ne la Cheikh Kane daf maa ameel junni ci nim la koy waxee xam nga atte dafa bokk ci li ñuy jàng di atte des koy jàng atte des koy jàng xam-xam lañ ci am ab xam-xam la xam-xamu atte dafa am kon nag booy atte nag li tax wala fu wax ne atte bor fay mooy yow mii atte saa bu ndikkee jébbal la atte ki ñu ameel bor da nga ko war a topp nag ba ki ñu ameel bor ñu fay ko borom. ok léegi kon loolu moo tax bu nit dikkee wax nit jote bu mu joteeg nit ba dem kilifa ga danaan ko waa demal dinaa ko woo déglu ko. bu dikkee wax ba noppi. mu fexe ba dajalewaat leen ñoom ñaar ñëpp ba xam kenn ku ci nekk la nga waxoon da nga ci jaaram déet ak buñ ci jaaree ndax kenn ku ci nekk di nga nangu ne lii sa wax lii sa morom wax moo am. loolu daa bokk ci xeetu enquête bi nga xam ne àttekat bi dana ko def pour ba xam kee wax na dëggam déet
kon loolu moo tax ñu ne yonente dafa wax ne atte ñett la. ki xam dëgg di ko atte. bu faatoo dem àjjana. ak ki xam dëgg ba noppi teg ci tànkam. ak ki xamul dëgg tey atte. mu ne ñaar ñi ñoom kon sawar lañ jëm. ñett ñi rek laa la jubloon wax. kon léegi atte nag dafa am ay ponk am ay éléments yuñ koy defee ki koy atte it am jikko ju mën a atte. kon jikko ji da ciy bokk. jikko ji da ciy bokk ndax commandewul du atte. waaw commandewul du atte ndax mën nañoo ñëw di atte sa mbokk te fekk yaa ko war a atte. mbaa ñu atte ku la tooñoon. nga mer jàppal wala ko ñu mer atte ku la tooñoon nga bëgg a def règlement de compte ci moom te fekk yaay attekat bi. dikk wax la nga luñ ko waxal mooma. waaw. kon ndax yooyu daana am. kon nag attekat kon faaw mu nekk koo xam ni xam-xam bi du doy waaye jikko ji ak maando ji da ciy maando ndax mën nañ koo indil rakam ju mbokkal ndey ak bàyyi mu di ko atte. wala ñu indil ko ab noonam mu war koo atte. te bu boobaa maandu ga da caa war a feeñ ndax attekat mën a dem ba ñu war koo atte moom ci boppam. waaw bu boobaa it. waaw. loolay tax. ñu ne yaa jox kii diw nangam dëgg ji foo ko teg. waaw moom itam mu nekkaat ci yéewaay. kon ndekete atte mbir mu yomb la te mbir mu jafe la nag. waaw mbir mu jafe la. léeg-léeg dana jafe ci kerte waaye léeg-léeg dana jafe. ci ñi ñuy atte. ci ñi ñuy atte. fekk la tax nag ñu di leen atte fa mu déparé mooy jafeel atte ba maanaam nañu déparé. dañoo déparé wul ci yoon woo xam ne ba ñuy am lente ca yoon wañ war a déparé nga xam ne buñ ca déparé woon daañu neex a atte. waaye nag da ngay gis koo xam ne dafa naan bala ngaa jàng lijjanti da ngay jàng la jël ba noppi. da ngay jàng la jël. waaw ndax boo gisee poqe bu la ci xam fekk na yow nga jàng la jël. jàngoo woon la jël pour la jël. waxuñu jàng la jël pour la jël yi. da ngay jàng aw la jël liin xam ne lii ak la jël la bu ko defee daa tax boo lëgee boo gisee poqe bu taxaaru da nga xam. buñ la jël da nga ko xam. waaye boo xamul nu la jël kat di la jëlee. bu yëfee lëjee loolu ba jaxasoo doo ko lijjanti. lan mooy bor jëmmi bor laa bëggoon a xam. bor. waaw. mooy ma am aajo wala sax aw ma aajo waaye ñëw naa ne la Cheikh Abdou Lahad almab junni loolu benn la ci bor. mooy lépp la kon lu tey ji lu mel ne xaalis. waaw. benn la ci. bor nag bari na ay xeet lool waaye dañ ciy tudd yaar wala benn rek. waaye len goo wëlbati ko bor a nga cay am ndax bor dana am ci alal moo xam ak jur la lebal ma sa fas wi sa oto bi lebal ma ko lebal ma fukki junni lebal ma ba mu jeex nit dana amee nit bor boo xam ni bori jëf la wala bori wax. bori wax nuñ koy xamee. bori wax dees na ko xam danga lebal nit ki kàddu goo xam ne mu dégg ko mu ne xott ci noppam dana la xool boo xam ne dana la wóor ne kii kàddu gi nga ko jam bàyyiwu la. dana wut fu mu ko fayoo. waaw dana wut fu mu ko fayoo te bis bu ko fayoo nga xam ne fayu na. kon léeg-léeg looloo waral nit wax nit benn mbir. waaw duñ xam cosaanal mbir la kat lu mu ko lebonoon lu muy fay la bu ko defee. ki fekkiwul moom te jekki rek daal di fekki naan kii moo ñàkk teggin wala kii moo ñàkk kersa fekk bor bu mu ko fay la. fekk sëb la ko bënn ca biir la dëkk. am na loo fekkewul yow. kon yu mel noonu jar na tey de yenn saa yi waaye kooku day fayu. kon yooyu jar na tey de jékki rek gis nit wax dara nit nga leen da koo ñàkk kersa fekk dafa fayu. wala da koo ñàkkee teggin wala da koo nangam waaye kooka daa fayu. mën naa fayu nag fayu go ëpp moom. kon fayu des koy ëppal. waaw te wërta ëpp it nag. lu tax. wërta ëpp xam nga fayu araamut. araamut de kon. waaw doonte nag sax wax ji may wax dugguma ci boobu buntu ndax am nañu jàng yooyu xam-xam yooyu am nañu ko am. loolu xëy na boo daalalee sëñ Moussa Mbaye Samb la ñooñu ñoom daa ya jëm ci ñooñu yu dagan ak yu araam. waxewuma ci buntu booba waaye ci xel rek psychologiquement nit kenn ku nekk rek li nga séq ak moom maanaam boo dee ba mënoo ko koo bàyyee wala mënoo koo bàyyi ak nite maye na nga fayu
waaye nag booy fayu it ca kemtalaayal lam la ameel ndax gone yi sax daanañu def coppet ca bee ndong ca bee ne ko rajax poom gone yi la woon waaw. kon léegi loolu ci laay xamee ne ndekete nit ki mën na fayu ba noppi daal di ëppal ci fayeeku gi muy fayeeku. waaw loolu la ñuy wax kee dalaa tooñ nga tooñ ñar bi la maanaam fayiku lu ëpp la la kee lebaloon te tey ko. kon ku la ko timbax mën nga koo timbax du ca am bàkkaar waaye bu la ko timbaxee nga rimbax ko ëppal nga. am na ñoo xaye kay waxuma la rimbax waaye am na ñoo xaye dañ naan boo ma ko timbaxee ma timbax rimbax la ko. illa tooñ ba tooñ timbax rimbax nag jaaduwul bu la ko timbaxee timbax ko rek waaw bu la nee xureet nee ko xureet. wala kook nga ne ko déj. waaw bu la nee kook nga ne ko déj ëppal nga. bu la nee kook rek bu nee kook nga ne kook. léegi kon boobu mooy. bi nga xamante ni ne moom yam nga ci fi nga war a yam. waaw te nag araamut. boobu araamul. maanaam ak nit maye na ko daal. kon daal fayu ak fayeeku yëpp mën na ne. waaw mën naa ne lu mën a nekk la. fayeeku ak fayu néew na nag loo koy defee nit tamit am na ñoo xam ne nit ñoo xam ne boo leen fayoo bor ñu mere la. waaye nag boo mënta bàyyi yow fayul rek. kon yoon la waaw yàlla du la ca topp dara ak nit du la ko ca topp. waaw léegi nag xanaa kon kii fayu moom dafa war a jàng ni ñuy fayee ko. waaw. wala de moom nu ko neex rek mën na koo fayee ko. waaw kii fayee ko. daa war a jàng ni muy fayee ko ndax xataa bur dara. sutura baax na avertir nit ki baax na dem ànd ak dal baax na. yaakaar ne ma nga fa baax na yii yëpp ci jéem a xam nu ñuy fayeekoo bañ fay la te jàmm am ci la bokk ndax nit dana fayeeko bañ fay ko sax waaye mu bàyyi fa nag góomum ñàkk jàmm bàyyi fa gent doonte fay nañ ko waaye yi ma wax nag su amee ànd ak dal te wax ko ci sutura bañ ko na daj ci biir mbooloo ak yaakaar ne ma nga fa nga dem ànd ak dal yooyu dana bokk ci boo ko defee nit ku nite dana tax ñu fay la ba noppi du fa bàyyi ab góob. kon looloo tax léeg-léeg ngay fayeeku nit mu naan la li ma jàppoon ba tax man lepp la. waaw su ma bàyyi woon ba tey fay naa la. waaw. waaye nag loolu day fekkit nag yow it nga jéem nag loolu bala nag. day fekk nga fipp pour loolu bala. xam nga fi mu toll nii boo demoon ba yàgg dañ koy fipp ab xaj doxe la ginnaaw ne la caq. doo fa taxaw rek naan xaj ba boo ma bàyyi woon ba tey di ñibbi daa saa kër. daa heure bi ma fi fekk. waaw da ngay yuuxu ba ñëpp dégg la nga fipp wala ñu ba rëcc. bor de ci fexe génn moom it. fexe ko ba fexe noo ko fayee jéem ko. kon bor doo ko yor daal di bayliku. déedéet bor des koy jéem a fay jéem ngaa fay day am nday ju ko jur mooy nar gaa fay ca ba nga koy leb. waaw léegi nag ñun suñ problème yi fay bor ba xam wala lan moo jëpp moo xam bor yi jëf la moo xam bor yi wax maanaam buñ koy def lente kenn du ko yëg. waaw. moo tax boo demee nag boo war a toll foo xam ne da ngay fay konte foofu day am jafe-jafe waat. Cheikh Abdoulaye. xam nga loolu yàlla da koo tere. lu mu tere. leb lente te kenn du ko yëg. loolu la yàlla tere xam nga xam nga wax nga ko. te it moom la ñuy def sax nag. looloo am fi mu toll néewaa nañu am leen te ay bor ñu di ko yëg. loolu yàlla tere nañu ko ndax fam ko waxee ca téere ba bokk na ca yaakaar naa ma jubul bokk na ci aay yi gën a gudd ci alquran. nekkul ci sourate Baqara xuma. waaw. yaakaar naa ko yaa ayyuhal lazina amanu izaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman rek la ca teg. maanaam boobu sax gaa yi dañ koy bàyyi. ajalin musamman. waaw maanaam mooy bor bi kañ la jëm. wax bis bi kañ la. waaw kañ altine nga may fay mu ne déedéet alxamis nga ne yaa ko wax de mu ne waaw loolu daa war di am xam nga da ngay gis koo xamante la naan nangam ñàkk xam kañ laa lay fay du ma la kii nangam. waaw. kon lépp wares naa xam kañ ngay fay moom ndax dañ la naan la dogal bu ko yàlla dogalee dogalub yàlla kenn waxu ko bu ko yàlla dogal woon doo leb. waaye nar koo fay te wutal ko gàpp ba dogalub yàlla des ca loolu moom bàyyi ko yàlla nee ko fas naa yéene bu altine ma fay la tey doxi sabab yoo ko fayee feek altine nga xam ko mu xam ko
kon ngeen wutal ko ab dik foofa sunu borom a ngi fay wax ne faktubuhu na ngeen ko bind. waaw lom ca teg wal kaatibu baynakum kaatibun bil adli bind ko ci maandu daal. waaw nee bor nañ koy bind bor nañ koy bind te ki koy bind na nekk ku maandu sun borom a ngi koy wax ba ca jeexitalu aay ba fu mu koy waxee wa taqwalaa na ngeen ragal yàlla wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim defe naa bu ma juumut foofa la aaya ba jeexe lu bare nga ca diggante ba loo xam ne sunu borom a bor rek la cay wax bor rek la cay wax ma ngi cay wax ne na ngeen wut ñaari góor bu ngeen dee leblente ñaari góor na ngeen ko wut ñu ko seede na nga woo paate woo galaay ñu ñëw seede ko bu paate galaay amul nga xam ne galaay rek na ci dëkk bi wool xuja te woo astu boole leen ak galaay muy ñett ñu seede ko kon na nga woo ñaari jigéen ak genn góor bu fekkente ne ñaari góor nekku fi kon na nga wut ñett na nga woo ñaari jigéen ak genn góor ngir lan bu ci kenn fàttee keneen ki fàtt li morom ji ne ko lii kat fekkew nañ ko diw nangam ba ko diw di bind te sunu borom daa wax ne buñ koy bind itam foofa sunu lu baat bi may bëgg wax lu ma ta bàyyi xel la. muy lan. sunu borom a nga fay wax ne saa bu ngeen dee am lente bor ba wutal ko ñu ko seede bañ di ko bind. au lieu ki ameele bor bi mu di ko dikk di ko gaaral waaye kiñ ameel bor bi yàlla wax ne ko na nga na nga ko tudd yow yaa war a gaaral bor bi na nga wax ne ameel naa Abdoulaye Sall million. nga xam ne foofu waxu kii lépp moo war a gën a foofu feeñ. waaw ndax dañuy bañ kii gaaral bor bi. yokk ñu sant nag ki ameel bor bi ne ameel naa Abdoulaye Sall million moom bu ko waxee weer na ñiy seede ko bindkat bi bind ko. gis nga Cheikh Abdoulaye aaya booba. defe naa man ñiy def xutba faam xel laay wax nag di ko baamu lu bare te di ko wala fiise di ko walafal baax na ci jamono ji Cheikh Abdoulaye conférence yi sax daa mel ne thème conférence yi da ci am ñoo xam ne waxuma ñëpp nag maanaam thème yi ñemewul bor. thème bi ñemewul bor. waaw maanaam dem ci conférence rek jigéen ñi maquillage ba baax rek teg seeni kii rek dikk nga teg sees yi rek tàmbalee ci ko ameel bor. ak la ci xew. non jigéen ñoom ñoo ëppi bor natti kese lañ góor ñeet ka saali ko. boo ko defee boo lëgee doo fa conférence kon. moo tax thème bi kon gars yi di ko moytu nga dikk rek ubbi thème ku ameel nit bor fay ko. fekk ki la woo conférence bi li mu yor ci bor kenn xamul nu mu toll. waaw mi ngi mel ne tey jii man mën naa yor bor nga yor ba léegi boo wax dañu jàpp ne dañu gaarawaale. mu ngoog bu ko defee kon nag maanaam di waxtaan di ubbi ay thème di def ay conférence ci bor leble. waaw am na ay barab yoo xamante ni bii leblee fa ëpp tuyaaba sarax. comme tey. xam nga sarax nit dina ko def coobarewu. waaw loolu dalaa neex nga def ko coobarewu am na tuyaaba baax na néew ma fépp la ko ëpp nag waaye bor nag nit dina ko def te dama laa woo ne la kaay ma lebal la maanaam nit a lott ci dara ab jullit bu mbiram tàkk bëtam xonq mu ñëw nga weexalal ko bëtam ngir yàlla. lebal ko. waaye nag ci biir weexal googu. maanaam bàkkaar mën na caa juddoo de xanaa. waaw bàkkaar man. nu mu koy juddoo. bàkkaar mën na caa juddoo. mooy la may wax ne xam naa bu fekkee li ma jàpp ne moom ngay wax loola moom dama cay bañ a dugg bu tem bi xabaabal mooy. nga lebal ko petax di ko fayu gëléem. xam naa fi ma bëgg a waxee sax mooy tey jii man ma toog nit yore ma yore bar nit mu di ma fayeeku. ñëw daan may fayeeku nga may woo ne ma ñaata nga ko yoreel ma la ñaari junni laa ko yoreel. nga ne ma mën naa laa fay ñaari junni de. waaye nag bu ginnaaw subaa ñaari junni ak ñaar téeméer nga may jox. waaw. mooy bi ma doon wax léegi rek. musuwaar bàjja nga ca. kaay ma
jox la mosuwaar am na nu muy demee boo lëgee nga fay si ma waaye nag boo may fay si mbàjj nga may fay man. waaw yow ki ñëw di la fayeeku amoo loo ko fayee waaye am Abdoulaye Sall nga ca wet ga ne la loo koy fayeeku nga ne ko ñaari junni mooy la kaay ma jox la ñaari junni nga fay ko du loolu nga wax. waaw kay. waaye nag yow boo lëggee nag boo lijjanti ko ba noppi yow boo may lijjanti si yow. da nga ciy teg ñaari téeméer andil ma 6 000. nga ne waaw buntu boobu dama ciy bañ a xóotal lool. xam nga loolu tam dafa am ñu koy def ndax day dépensé xëy na. waaw xam nga loolu tam dafa am ñu koy def ñu bëri ñoo xam ne dañ yor seen xaalis ñu jàpp ne dañuy jàppale kii fay. waaw fekk dafa am ci intérêt bu ñu ca teg. waaw doonte duñ ci xuusi ndax loolu buntu boppam la spécial boo xam ne fiq moo ko àtte waaye nañ xam ne nag buñ jëloon buntu booba dana xóot lool ndax li tax nit di leb ak nit di lebe ak yi ñu war a lebleeg yi ñu wërta leble ak ni ñu war a fayantee bor loolu day beneen buntu maanaam waaye man maa ngi wax rek ci buntu nite lu xel nangu. rek waaw koy ci àtte waaw. nit ñi Cheikh Abdou Lahad gis nga yàlla ni mu nu nose. waaw wax nu ne def leen noonu saa buñ ko bàyyee rek gis rëq-rëq. kon ceetaan gu mag gi ñu yàlla seetaan yëpp sabab bi ñun la. waaw ñun la ndax traçal nanu jaar leen fii moom tëli naa ko ba nooy na ku fi jaar dana nangam ñu ne tëli bi dafa tàng wala nangam jaar ci yoonu suufi daanu ci ay kàmb xanaa xamoo ne nit dana am ay daan sax ci bor. te moom lebaluñ ko. lu tax. li tax mooy bor dafa am ñu ne ko kaay seede mu lànk. kaay seede bor bi. mu lànk yàlla daa laa sant yow mi di jaambur te nekk fi te fekke bi ñuy leblante. buñ la nee kaay seede da ngaa war a ñëw seede. xam nga am na lu ñuy def nii ne man sama yoon nekku ci loolu dafa yomb lool. loolu suñu borom da koo tere. seetaan loo war a bokk. da ngay gis fii ñuy fitnaal nit wala nit di am fitna ci nangam ñu ne kii nga de man kay saaw yoon newu ci daw ne kàpp sa bunt. yàlla nosewul noonu jullit ñi kenn ku nekk li sa morom nekk dafa am foo xam ne bu fa tolloo saw yoon da cee war a nekk mu neex la mu naqari la ci nga bokk boo ci boolewut sa bopp da nga ciy am ay daan yàlla dafa wax ne bu nit ñi am leen te bor buñ leen wooyee ngeen war a seede na ngeen nangu leen a seede waaw nit ñi dañuy nangoo témoin nit ñi nga xam ne dañuy am leen tey bor ndax mbirum bitti rek mën na caa juddoo. ba ñàkk a fay ak lii nga ma ameeloon ak ameeloo ma woon lii dugg ca bañ jàppante ba xeex ba dem ba law ba yow mi ne woon sama yoon newu ci sax saayir sa teq la. kon loolu it nañ koy bàyyi xel nag kon bu baax. kon loolu tax xam naa loo war a selang rek loo mën a selang rek selang lu ca. kon loolu tax mu boole ca wala taqilaaxa. waaw. waaw ragal yàlla nag. waaw ndax yàlla mii kat moom mooy ki leen di xamal te it moom mooy ki xam lépp nag. nga xam ne bu waxee ragal yàlla gu foofu lim ci jublu mooy ki nga xam ne du ma wax sax lim ci jublu waaye li ma ci jàppe mooy. ki nga xamante ni moom lañu mooy leble. na fexe xam lim leble rek yam ca. waaw waaye ki ñu lebal itam. na jël décision war a fay. waaw te am gaaralu ragal yàlla wax ne man diw mii ameel naa ko nangam. ok léegi nag ñii seede nañ am ragal yàlla seede ko te bind ko ci ak maandu. daf ci am ñoo xam ne dañoo dikk dem bay doxee lislaam mbas ko. waaw kay maanaam tey damay dégg ñu dañu am seedeen ndax alxuraan dafa nga am seede. mu wax ne nañ bind ma war a am bind. léegi nag tey Baye Cheikh Kane ñëw na di ñu leb si. yaa ngi dégg baax li may wax. bi mu ñëwee di ñu leb si. dafa mel ne ñaari alxuraan wax am na ci ñaari yu ñëw muy seede bi nee na dama wuti ku la seede. nga dem ànd ak benn waaye dikk seede waaye boo njëkkee li ma lay njëkk a laaj mooy. sa am yow nu mu toll ba xam li ngay leb war naa la ko mën a debalam déet su ma xamee sa am ni mu toll ba noppi. waaw dinaa jël cëggub fooy jox la ko. foo yi ma doon jox daanaka yow boo ko doon liir sax doo ko mën a liir sa bool doo ko xam la ca ne. kon dèjà kumpa nga ca biir. kumpa loolu nekk ci biir nag boo ko defee man fu ma génne rek ne la signé yow ngay signé. fu ma génne la signé ki nga àndal maa ko signé ngeen di jàpp di signé ngeen di jàpp di signé. bu ngeen demee nag ba ci biir ba am mbir mi ay jafe-jafe ay jamono ba amee jafe-jafe.
ñooy lii yow yaa ko def nga ne ma fu ma ko def nga ne indi nga ko la témoin te yaa ko seede signé nga ko nga ne fu ma ko signé ñu génn signature yëpp wan la ko ne la ko bàccal léegi daal lay liira nag li ñu doon nëbb ci biir nga xam ko nag jël sa loxo teg ko ci sa bopp léegi boobaa foofu kan moo jubadi yow daa mel da ngaa xam sax fi ma doon wokk xam nga foofu aaya bi indi na ko Cheikh Abdoulaye faktu boobu lu mu ca teg wal kaatib baynakum kaatibun bil adli na ngeen ko bind ci maandu te ki koy bind maandu bind ci maandu daf cee bokk bind ko ci làkk wu ñu xam xam ne 281 ci suuratu Baqara lay da xam naa waaw du sori foofa waaw bind ko ci ak maandu dafa bokk ci loolu yi ngay wax kon kii bind foofu maanduwul bind ko ci làkk wu ñu xam Cheikh Kane moo xam ne xamul ak egreg nga jàppal ko rek bindal ko ci mbindu mu sew rooyum tubaab moo xam ne mënu caa firi dara man miñ lebal jànguma tubaab ki ma lebal jàngul tubaab yow miy seede nga ñëw bind ko ci tubaab yu tubaabe te ku mën a bind dama ne mu ne xaane fa mbaa li nga bind ba noppi bu fekkoon ko maandu la nga ne ko lii kat fooy bu njëkk bi nangam ak nangam ak nangam la wax moo ci nekk waaw kay bu ci topp nangam ak nangam ak nangam la moo ci ne ca làkk wa mu dégg waaw kay léegi nag bu fekkee nag li nga ko bëgg a teg nangu na ko alxayri ci moom la bu fekkee nanguwu ko mu xam ne nangu ko waaye nëbbal ko lépp di ko jox muy xuus-xuusal rek surtout maanaam jigéen ñi li leen koy def di xuus-xuusal signal ngay signé ba dara desul jëli boo demee li nga leboon tey ji boo lebee 1 million bi ñu la jox lépp moom te est-ce que waxoon nañ la ko fee waaw am nañu ne ci kaso ba maa ngi leen di nuyu waaw maa ngi leen di ziar baax yàlla leen ci yàlla génne ak jàmm waaye kaso ba Cheikh Abdou ay yëgul tinu nga fa ay yëgul tinut moo tax ma ne ci njuumte yëgul tinut mooy waaw yëgul tinut bari na ca kaso koo xam ne yëgul li ko fi indi tinu ko daa jekke-jekke ñu ne ko kaay ñëw rek ñu ne ko dugal fii ba mu fa duggee ba léegi ci yàlla xamul jant bi daa niisam daa naaj nga xam ne boo ko fekke woon moom li ko fi indi xamu ko te mën naa am bor la buñ ko taxal te lii ngay wax da caa mën a nekk maanaam am na fu mu signé moom amaana boo demee lebut bor ba leblewu ko sax waaye signé loon nañ ko fi barab rek mu signé te liñ ko signé jàngaluñ ko ci làkk wu mu xam nuy moytu gaaw a signé nag gaaw a signé xanaa waaw gaaw a signé noonu buñ nuy recensé wala nangam sax loolu gis nga fi mu ne Cheikh Blat jikko la yoo xamee noonu sénégalais yi war nañ cee taxaw jàngaat ci bu baax gis nga nit ku weex doo ko jox mukk aw kayit ne ko signeel te jëlu ko liir ko seppandi ko laajaat la da koy liir ba xam ko sax laajaat la nun nag ab seqat day wane rek bëgg a feeñal ak mën a signé moom sama classe bi nga xam ne ñuy signé da ngeen jox ñu gaaw boole nan jëyi kayit rek ñu def ci biddiw bu fees del waaw waaye nag dafa am lu ci rax ci biir mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo lay signéloo dañ ciy dugal ak naafeq goo xam ne duñ bëgg mbir mi leer la waaw te yow itam boo ko doon mën a leer foo temps ba du ko maye waaw léegi loolu mooy cat li wala fekk nag yow sax amaana boo demee da nga cee yàkkamtee jot xam nga am na gaa yoo xam ne dañ sëgg signé du ma xañ dara waaw kay am na gaa yoo xam ne boo xañ ñu la sëgg signé waaye gi ngeen nagam ko dem moo du ko yàggal xaadu sëgg signé rek loolu kay du ma tey yóbbu loolu kay du ma xañ dara moom daa di sëgg rek signé waaw am na gaa yoo ay sëgg signé ngi fi de am na gaa yoo xam ne loolu la ñuy wax ne sëgg signé saway du ma xañ dara moom waaw fu ma fekk fa la bay bàyyi waaye nag boo lëgee fu mu la fekk da la fa jële de la ilaha illallah waaw kon sëgg signature mooy kaddu borom gu mu teeylu mooy kenn du ko ci sagoom mooy kenn du ko dindi mooy kaddu gi gën a dëgër sax ndax nit ki li mu wax sax te signé gu ko loolu tax li mu signé moo ko gën a dëgër ci yàlla sunu borom waaw kon signature bala ngay jël xalima gi di ko teg ci kayit wi ñi dala teg sabaar naan la signéel fii war ngaa dawalaat sam xel laaj li may bëgg a signé lu mu ñëwee la nangam la nga ne ko jàngal ma ko mu commencé naan c'est-à-dire kaak je pense kaak c'est quoi kaak nga ne ko jàngal ma ko ci wolof ma dégg la ilaha illallah mu jàngal la ko ci wolof nee nañu nangam ji nee nañu nangam bu nangamee nangama tax ñaata lay demee li nangam nga ne kon kat defal ndànk waaye da ngay dem ba ëllëg loolu Cheikh la daan mi ngi am ba léegi sax da nga gis kuñ defar ab dossier ba noppi ab dossier bi koy war a tëj kaso ba noppi ne ko yi nga xam ne maanaam mooy signé li dem ci kaso bi signé ko dem ci kaso bi ñu tàllal la ko nga signé ko ñu tàll ko
waaw ñu talal ko liñ ko talal mooy signé ko te dugg ci kaso bi. kaso ba ko doy na sëkk waaw. ndax procédure bi ko dugal ci kaso bi lañ bind ba noppi moom lim signé xamu ko. mais ñun kañ la ñuy jug. loolu moo jaaxal ñëpp. waaw Cheikh Abdoulaye. daa am benn waay. ku ñuy wax Baye Fayitil Bor ak Baye Bayitil Bor. Baye. Fayitil Bor. ak Baye Bayitil Bor. ñu dem sañcub dëkk. tudde dëkk ba bor ci boppam. ne fa bokk na jaboot. Fayitil Bor ñëw ci Baye Bayitil Bor. lépp ko junni. Fayitil Bor la moom. fa su ko yéene fay. Bayitil Bor lebal ko junni ba. moom du bàyyi bor. ñuy dem rek ba ñoom ñëpp ñu bi jaaw. nga xam ne kii du fay bor kii du bàyyi bor. waaw. Bayitil mooy ku dul bàyyi. waaw Fayitil mooy ku dul fay mukk. ci yàlla. ñu dem ba ñoom ñëpp ñu bi jaaw. ba ami doom. benn bis Bayitil Bor dikk ñuy waxtaan ca penc mu ne ko Fayitil mu ne ko noo ngi waaj a màggat nag de fintu te léegi dee jege de. sans bor ba. junni ba. mu ne ko fas yàlla. di dem rek bis bu nekk nag Bayitil ñëw nag léegi bis bu nekk rek buy dekki mu ñëw buy añ mu ñëw buy lu muy def rek mu ñëw wax ko ba benn bis nag Fayitil Bor mi yëfi soof ko comme màggat na benn bis mu woo doom ji ne ko yow bu bët setee rek demal ne sa Bayitil Bor saa baay faatu na. mu dem ba guddi jot rek mu tëdd sangu tàlli ñaay rek takk bopp bi tàllal loxo yi de ci ànd rek ne doom ji defal la ma la waxoon doom ji dem ne Bayitil Bor ne ko yàlla dafay dikk ko dogalam mu ne ko mu tooyee li bët xembal ne ko saa bay di daa mel ne ko dellu ca boromam mu ne ko ree jàpp ko baax na noo ngi ñëw kañ lañ koy waajal mu ne ko wax sàngam bu tisbaaree rek gannaaw tisbaar ñu ñëw ñuy waajal ndaka ñu indi Fayitil Bor ci penc bi ba tàllal rek doom ji wax dëgg xam na ne bàyyam bii daa bañ a fay bor rek waaye déewut mu dikk ne bañ bay sang mu dikk ne rukk ci nopp bi daal di mel ne kuy sang di tekki bi daal ne ko bàyyi ñi ngi sang di doo jóg naga lii wóoratul di mu ne ko ada sa bàyyi Bayitil Bor ni ngi ci mbooloo mu ne ko waaw mu ne ko sang leen ñu sang dem bay taxaw di jullee ilimaan ji ñëw mu ne ko imaam may ma ñaanal sax bàyyi daal dikk ne ko bàyyi caaxaan jeex na ñu ngi jullee de mu ne kon sa bàyyi Bayitil Bor mu ne ko ba ngi ci sàppee si kay mu ne jullee leen ñu jullee yóbbu ba ca armée ba teg ci koos yi ba ñu dugg ba sotti ñu sotti bay dugal mu ne ko may la ma ñaanal sax bàyyi dikk ne ko bàyyi caaxaan jeex na ci bàmmeel bi nga jëm de mu ne ko ana sa bàyyi Bayitil Bor mu ne ko mi ngi nii jàpp ci jaat gi kay mu ne dugal leen ñu dugal am na ñoo xam ne boo ko siix ak ñoom da nga leen fay am na ñoo xam ne bor des koy nar a fay Cheikh Abdoulaye waaw léegi bor moom fay rek loolu moo tax wolof ne atte bor fay bor santul kan santul sàll santul sant soxna Mariam Paal santul woo Baye Paate kon léegi bor moom fay rek nii waa na ngay gis kuy dox te yorewut mbaa ñu yore ko waaw ndax leble nag ci baax la bokk nara fayit ci baax la bokk te lebit yàlla da koy teg nit jombul kenn te leble it yàlla da koy may nit mu man ko te mën a leble kenn du ci dëkk kon lu war la lu warlu la waaw léegi léegi lépp ak àbb lan moo leen wutale léegi mën na la aal ma junni ak lebal ma junni lan moo leen wutale xam nga Cheikh Abdoulaye nag dañoo am sunu baati wolof yoo xam ne ni dañ koy dugal ci wolof te kenn du xam lu muy tekki waaw duñ ko ndax duñ ko leeral aal ma pour lan ba kañ lu tax kon da nga koy dugal ca aaya ba rek waaw day leer aal ma nangam li ma lay aal nu ma la koy abale kañ nga koy delloosi noo koy delloosee loolu day am xam nga dafa am lu tudd àbb ci wolof loo xam ne baat bi buñ ko wala fiisee bu baax moom daa bokkul nag ak leb ndax boo ma àbbee comme jumtuwaay yi ñu àbb ak waaw yooyu bu ma la àbbee xepp li ma la abal moom nga may delloosil waaye boobaa nag àbb mbaamu jàmbur bu la ci wàññi nopp fekk waaw
bu ma la abalee mbaam au lieu rek nga ne abboon na ma mbaam naa ko delloo mbaam déedéet bu boobaa mbaam mi ma la abaloon moom nga may delloo si bu dee ab junni nag almab junni nekku ci ab sabab ne junni bi ma la abaloon rek booba rek ngay indi waaye na nga indi junni ndax xaalis nag day jàllantu moom melut noonu bu dee xaalis indilub junni rek kon àbb gi lañu war a leeral ndax àbbug bor la wala déet dafa am yoo xam ne tuddul àbb lépp la tudd am yoo xam ne tuddul lépp àbb la tudd léegi dafa am ñoo xam ne ñoom it dañuy leble boo leen gisee ñuy leble ko da nga may lebal nangam maa la nga indi nangam nga garanté ko fi lim lay laaj nag moom mooy ëpp valeur lim lay jox xam nga baax li ma lay wax mel na Baye Cheikh damaa bëgg nga alma 15 000 waaw waaye ma garanté fi iPhone buy jël 80 000 waaw nga ne ma ñaari fan laa la may bu ñëwut ñàkk nga ko loolu dafa am baatu boppam ci wolof loolu daa tuddul àbbu nu mu tuddul leble loolu tayle la tudd tayle kon tayle moom desu ko fay tayle loolu bu fekkente ne waaja dem na nga xam ne wax ngeen ne ko bu gannaaw subaa laa koy jël si ci aaday wolof nii ba tey dugguma ci àtteeb diine de waaw aaday wolof ci maanaam ci aada rek ci nit ñi niñ koy defee niñ koy defee ni ma gis ñu di ko defee ndax ñoom suñu Maam Mor Ba xam sa diine xam naa ak suñu Mbàkke Abdourahmane ñu ngi ñuy déglu bu baax damaa bëgg a bañ a dugg ci buntu boobu ndax loolu day buntu boppam boo xam ne tey loolu dañ koy defee ba loolu ba léegi mi ngi am da ngay gis ku ñëw nelal naa ñëw ci noonu baykat yi saa dund jeex na dem naa ca sëñ Basiiru Njaay moom sëñ Moussaïn maa ngi koy siyaar ne ko sëñ Basiiru lebal ma bëri ko pepp mooy laa sawaay yow boo lebalee tax nag ma fay nga ne ko man am naa ñaari machine te benn bi laay bayee xaaral ma indi machine bii moom juróomi junni lay jar te bëri ko pepp ñaari junni lay jar bàyyi ko fi nga jox ma bëri ko pepp bi ma dem bu nawet bi wàccee su ma la fayut wala bu ñu amee ñaari weer su ma la fayut bu ñu yeggee ca dat sàngam machine bi bu la neexee jaay ko loolu tayle la tudd tayle moo tudd tayle waaw loolu moo tudd tayle saa bu ma la joxee bëri ko pepp bi rek nga bàyyi fi machine bi bëri ko pepp ñaari junni lay jar damay misaal waaw machine bi jar fukki junni saa bu ñu yeggee ci la 25 janvier te fay si woo ba sam pepp ma jaay machine ba jël saa fukki junni léegi fukki junni yëpp ngay jël wala da nga koy jaay jël sa ñaari junni delloo ko juróom-ñetti junni dañ laan la léegi dafa am baat buñ ca teg dañ laan la kay wel na kay lañ ko tuddee dañ laan la wel na léegi foofu moom dagan na wala araam na dama leen buntu boobu duñ ko bàyyee gaaya waaw ñoom suñu Mbàkke Abdourahmane ubbil nga leen buntu ñoom bu ko léegi mën nañ ci leeral waaw doonte araam na xam nga loolu tam dafa bari de ndax matériel yi nit ñi dañ koy taylente rek waaw loolu dafa araam doon buntu boobu maa ngi koy njoos rek bëgguma ci dugg waaye araam na nag dama ko bëgg a bàyyee seeni borom waaye ci araam la bokk leb la nangam ñu def la nangam nga santaas ko nangam ab santaas bu ca amee luy tudd santaas rek wala nga jaay ko fayoo ko lépp daal di jël lépp ngir wel na fayu koo ca sa bëri ko pepp delloo ko la ca des daal di koy jaay daal ne wel na daal di jël fukki junni yëpp lekk waaw ok kon lii tax yenn saa yi kay xam nga yonente moom ay waxam du dañ mukk waaw bu ne yenn saa yi nga gis nit koo xam ne da ngay toog di ñaan yaara bi gis ni ñaankat yi nangule bëri wuñ de waaw ndax bor baa tax xam nga bor Cheikh Abdoulaye bari na lu ñuy moytu te bor ëpp ko dansé ci biir ak ci biti léegi tey sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni ci nun nettali nañu ne mas naa am ku muy taxaw di ko jullee laaj ñu ne am na bor ñu ne ko mën a fay kenn taxawul pour fay ko ja bokk yi yonent bi ni jullee leen seenum néew kon nag nit ki war naa fàggul boppam te am ak ragal yàlla ba rikk waay bis buñ ko tëralee di ko jullee na fexe ba lim manoon nag ci fay bor mu def ko te sëñ bi am na ay nit ñoo xam ne gàddu nañu ay bor yuñ fasul yéenee fay de waxuma la yuñ mën ta fay waaye yoo xam ne dañ koo fasul yéenee fay am na koo xam ne ak ñàkk a nar a fayam mi ngi koy tàmbalee ci bi muy leb rek xol ba la ca nekk mooy nar ta fay gis nga sunu bokk commerçant yi am na ci ñoo xam ne wallahi asim ñi ngi leen di sikk te fekk ñu baax la ñu dañoo dem ba sës da nga gis nit ku ñëw leb la café ak suukar leb la ceeb
day dem ba am xéewal yor fukki junni du ñëw fay la ko lebaat ni muy day def jël fukki junni faj ca soxlaam teggi la dem jënd ci beneen bitik diggante ba yàqu. waaw diggante ba yàqu nga toog fare di ko xaar mu teggi la dem jënd ci beneen bitik fekk na am na lum la mën a fayee da koo faje ji yeneen soxla te loolu nag du ngor du jom. nga xam ne defante la yenn saa itam borom bitik ba mu def ko borom magasin ba. borom magasin ba def ko entreprise ba. def ko borom magasin bi maanaam ku jaay ku nekk rek. nga xam ne li nga waxoon ne jënd yenn saa da nga gis soo xam ne day defaay day mel day fayul. day fayul waaw day fayul. kon daal fi ñu toll nii dab nit ne ko yore nga bor mu ne la déedéet yore wuñ la bor mu ne la déedéet est-ce que yomb na. yombul sax ci bor. xaalis ak alal. waaye gën naa jafee sax ci bor. ndax bor mooy àq rek. waaw mooy àq loo amee nit ki. kon baal ma àq fii ne baatu wolof la boo xam ne. du dara lu may jéggal ma saa bor bi rek. da dul borom xaalis bu ñu mën a fay. baal ma àq. du dara lu may jéggal ma saa bor bi. xam nga nit ñi dañuy tàmm. bu bis xew-xew amee. ñi tee raaxaarloo naan la baal ma àq. te am na ci ñoo xam ne. maanaam yor nañ la àq joo xam ne ñoo ko tey ba teyaartoo ko. tey damay jàpp deru Baye Cheikh Kane di ko yàq léegi nag bi ma nit ñi wax moom naan man li nga def baaxul yàq der kenn du ko def ndax koo yàq der yàq nga àddunaam. man li ma ci xaaraale mooy abu bisub julli ñëwee rek ma raaxaarloo ci biir boole ko ci. waaw yooyu noonu est-ce que ci la bokk. jooju àq nag baaluwut. jooju àq nit ki boo koy baalu àq. doo raaxaloo da nga koy balu àq ci ak tey yow Cheikh Abdoulaye boo ma amee lépp loolu yow mën naa xam gis nga bopp baatin bi mooy bopp saayir bi rek gis nga boo ma amee lépp junni xam nga xaalis dañ koy compter. waaw dikk ni ba ko fay mu def ay këyit téeméer rek ñaar téeméer doo ma ko boo xam ne ma sama junni baa ngi rek ma dem. wala nga yebal sa doom ne ko demal joxal ma sa baay diw rek mu dikk jox ma ko ne ci yàlla bu dikkee dag ma naan sa junni ba ma lebaloon keroog mi ngi nii. moom la lay fay si ma teqar ci ko wàññi ko ba xam ne junni bi mat na tey këyit yi baax nañu. boobu mooy boobu saayir bi ci xaalis mooy bële it nit ki boo koy balu àq da nga koy xamal li nga koy balu. léeg-léeg tey fas yéene bu la ko baale yi dootoo ko defaat te tey ko. kon ñi nga xam ne ñoo doon tooñ waaye nit ñi di ko naan la nëbbu baal naa la te xamul. loolu àq jaa nga fa ba tey. xam nga léeg-léeg tam nga dégg kuy toog di wax naan jéggal naa ñëpp topp ma kenn loolu est-ce que wóor na. loolu xam nga dafa am noonu loo xam ne ay waxi kaw la rek. waaye ki koy wax sax jëpp ko loo xam ne ki koy wax jëpp ko nag ki mu koy wax du ko jàpp. waaw léegi nag mbaa duñ ko di topp ci sariya gi te dem rek la. léegi li ma bëgg a laaj foofu mooy. waa ahlu sariya la xam waa ahlu xaqiqa mbaa duñ ko topp yi la tey ji boo toogee ne jéggal naa ñëpp toppatuma kenn dara. lu ma waaye wax jéggal naa la loolu est-ce que wóor na te ñu ngi jëm barab boo xamante ni ne fayantem bor ma fa la ne fa xas léegi nag yow yore nga ñu bari ba noppi yow ñu la yore ñëpp jéggal nga leen. waaw xam nga bor ak fay xaqiiqa du ko àtte sariya koy àtte. moo tax ma laaj la foofu kon. waaw kay xaqiiqa dafa am yu muy àtte waaye bor daa bokk ci yi nga xam ne sariyaatu moo koy moo koy àtte. ñaar la ñuy ànd di dem di ñaari frère di ñaari xarit di ñaari bokk yoo xam ne ñoom ala kulli ànd dañoo war a ànd. mooy sariya léegi bu ñu àndee nag ba kenn ku nekk am loo war rek def ko naan monsieur xaqiiqa wala monsieur sariya may ma réglé lee te ñëw. oustaz sariya bi ñëw. waaw oustaz sariya may ma réglé lee te ñëw. boo gisee li tax ma indi la oustaz xaqiiqa ñëw ne ko oustaz xaqiiqa may ma réglé lee te ñëw. boo gisee li tax ma indi la ñaari xam nga dañuy wax xaqiiqa yenn saa yi damaa xamul ndax mooy li nëbb ba mu dédd du loolu. xaqiiqa. waaw. xam nga li tax ma wax loolu mooy comme tey jii Baye Cheikh Kane toog ne jéggal naa ñëpp toppatuma kenn dara. léegi ñiy dikk daane li mu wax ndax ci xol bi la nekkam déet waaye ñii moom dañ naan ñu ci làmmeñ bi dong lañ dégg ñu làmmeñ la ñuy àtte moo tax ma laaja ne sariya xaq lu jaw la waaye nag ndax la muy wax nekk na ca xol ba wala déet façon na ca xol ba su fasoo ca xol ba te wér loola jéggale na kon waaw xaq xew loolu la nangu moom waaw xaqiiqa moom loolu la nangu moom waaw waaye nag la ca des moom loolu la xaqiiqa di nangu waaye sariya moom mooy àtte nag jëflante ba ca kaw moom. waaw ku mbëkk ñu mbëkk la daal ku jam ñu jam la waaw boo mbëkkee sogee ci oto bi ci rond point bi moo xam code de la route bi sortie droite la maye wala sortie gauche la maye ku njëkk a génn yaa moom wala ka mujj a génn wala kay ñëw nga def ko te jaawale signalé droite jàdd gauche. waaw loola moom code de la route ko koy àtte ca kaw dañ lay wax ne fa fekk fa tableau de signalisation boo xam ne. dañ laa wax ne la fii ku njëkk a dugg yaa moom. waaw. waaw léegi ma ngoog
ndax tey jii moom loolu nga wér loolu nga wax sax dafa wér xam nga sarixa tey loolu lay àtte waaye tey jii xam nga doo gis nit ku mu ko saaraan yenu nit ñaan dañu woo xaq ñu xool xool bi rey nit ci nekkoon nag dañu woo ma xool bi saaraan na ci ne wala beneen affaire la moom ndax fi ne am na yoo xam ne seen xol yi saaraan dong ci nekk am na gaa yoo xam ne seen xol yi saaraan dong ci nekk boo leen xoolee sax da nga koy xam ci seenu xoolin boo leen séenee ci biir mbooloo la waaja defoon di wax ak waaja ba yàgg mu ne ko ba sàpp ko ci bëgg ne ko sawaay mu ne ko waaw mu ne ko sa bët yéene ci man waaye sa xel mi ni wut ci man de ñëwal ci man jéggal naa ñëpp na ma ñëpp jéggal nag mënoo cee force ñëpp moom waaw loolu du force de waaw na ma ñëpp jéggal yow man ngaa am ndax yaar dafa am sama benn xalifa day wax ne man ngaa baax yow ba loo wax muy dëgg waaw waaye baax ba loo dégg muy dëgg nag mënta am mënta ne waaw fokk loo baax da nga dégg lu dëgg moom yow nag mën ngaa baax ba loo wax muy dëgg moom waaw léegi nag xam naa fi ñu jeexale mooy da nga dénkaane woon lu am solo ci biir wax ji xam naa bàyyi woo ko xel mooy signé du ma tardel loolu nañ ko bàyyi xel sëgg signé du ma xañ dara kooku nañ ko bàyyi xel maanaam daal ñu sonn ñëpp moo leen sonal signature te ñu koy defee ñu bëri jubuñu ñi lay signéloo ñu bëri jubuñu de Cheikh Abdoulaye am na ci xam nga li tax nga xam ne loolu yu luusa ngi ci du ma tudd fenn tudduñu kenn nag bu ñu kenn akisi waaw tudduma fenn waaye gis naa ko nag li ñu gis daal la ñuy wax li ñuy dund am na barabi jëlikaayu xaalis ak yóbbukaayu xaalis barabi denc ki génne néew ma yëpp la de waaye gis naa yu koy def booy dem di dénkaane kayit bi ñu la jox pour nga signé ko bala ñu la koo jox dañu nangu xaalis ba dugal ko ba noppi waaw loolu kay dama koy gis ba tàyyi waaw booy dem di dénkaane waaye booy jël si li nga dénkaane woon ba ñu war laa jox waaw du leen jëkk a jox xaalis bi da ngay signé ba noppi kayit bi dañuy jox ba nga signé ko ba noppi loolu ak maadu la ndax ab laaj la waaw loolu ab laaj la gis naa ko ci ay nga xam ne yow wóolu nga sa bopp yow waaye wóoluwoo kenn ba nit ki bu lay jox xaalisam da ngay wàññi ba mat sëkk waaw ba dugal nga ne ko am signeel te yow boo koy jox xaalisam da ngay bind ne ko signeel mu signé ba noppi nga dooru génne ne ko am waaw da nga koy jox mu signé ba noppi nga doog a génn ni ko am waaw léegi xam nga foofu liñ fi daw sax fi mu toll nii ñu ngi koy daw waaye wóorul de ndax fii ne fee dogalu bi yàlla mën na faa nekk fee ngantal nit ki mën na faa nekk. nga signé pare mu ne joxuma la. waa déet waaw foofu ngantal nit ki la nga signé ba nag mu ne la joxuma la. te ñaaw njot moom ñaaw njot dong la buñ dem muy leen këyit waa ngi nii moo ko signé. te ñaaw njot dong la ndax ku la wóolu bu ko wóolu waaw ku la wóolu bu ko wóolu. waaw ki nga jox foofu moom nit kaa fa ne. waaye fee yàlla mën na faa nekk. mën ngaa jox sa nit ka mën naa jox nit ko of xaalisam ba noppi mu wàññi ko bay dugal waaj na këndam. ki nga ko jox. waaw. waaw. waaw ñooy daal kiris jaare fa daal dee. waaw nga ñëw ne kërug dencukaayu xaalis gii sama ñaari million nga gi ana fuñ ko bind. signé naa waaw. waaw dafa am loo xam ne. xaqiida la moom xol bi da koy gëm maanaam jëf yi xol bi da cee am solo ak nar gi. mooy lu wér nga wax de xam nga tey jii mën naa dem fi nga xam ne da ngay dugal sa xaalis ba noppi door a signé. waaw ma jël sama xaalis ba wàññi sama 3 millions ba mu tege. waaw. waaw ma jox leen ko. waaw ñu wàññi ba teg. waaw ki wàññi ba teg ba noppi daal ne këlëb këpp ñu attention baa ko dikkal. yàlla ñëw ko dogalam. léegi nga taxaw naan sama 3 millions laay jël ñëw ndax signé nga ko nga naan. jox naa ko gis nga nag bu boobaa. yàlla du juum Cheikh Abdoulaye mukk gis nga bu boobaa ana ñu ne woon ci rang bi te gis loolu seede yàlla yi wax ak nañ bind ji bind gi moom amagut wala am na waaye ay seede gi am na ñoo xam ne gis nañ ko ñooña bu boobaa leen seenu julli sant nañ daal di jël ak ragal yàlla gu mat sëkk daal di jël seeni responsabilité daal di noo ko gis xam nga na ngeen ragal yàlla jële dellusiwaat ndax foofu li muy dellusiwaatee mooy wata xolaa ñëw na xam nga fu muy dellusiwaatee mooy ñaare ñi fa ñu koy lijjantee duñ fa woowee ñee waaw te yow it koo bëgg woo mu ne bu ma dugal. waaw. sama ndëkk sama laa lijjanti. waaw ndax day yaakaar ne bu gisee xaalis bi sax moom doon ci dara. waaw kay day yaakaar ne yéeg wàcc mën na koo taaree liggéeyam day yaakaar ne yéeg wàcc moom mën na ko taaree ko kaay seede man sama rang gi laa lijjanti sama nekk ci woon de sama rang yi lay lijjanti man. tey boobu kenn du ko ci tëj te nag dem seede moo ko waroon. te boobaa kenn du ko ci tëj ndax moom sax mën na dem te du xam nu mu demee. waaw te du xam nu mu demee. ndax mën na seen jokkalante bi ndax yow say mbir boolewoo ko ci woon. waaw dem ba kaa ñuy yéeg a wàcc nga bëgg ko caa boole xam nga tam moom itam bu bañet waaw moom daal dafa lëndëm mbir mi daal lëndëm na. waaw waaye daal baat yi moom danaa ci dellu Cheikh Abdoulaye. nañuy waxtaan ci bor. te nañ koy bind ci làkk wu ñu xam. kii leb na fekk mu nar a fay leb baax na de. leb la it am na tuyaabu ji yaatu. ju la ci yàlla yi fay. te yàlla tax
waaye kii leb na nar a fay. kon daal imaam yi bu ñu doon déglu tey li nga leen di gën a dénk mooy xutba yi moom maanaam benn gën ci actualité ba gën ci nekk actualité leb ak fayeeku ndax saa yu nit ñi xëyee ku xëy ko ne yaa ngi dem liggéey mbaa nga dem di jaayi. waaw te wala fe. te njaay ma ak jënd ma yëpp ngay gis nag moom. xutba yi ñay làkk pël. nañu xutba. maanaam bayaan ya daal mu leer. waaw nañ bayaan ya nañ bayaan ci pulaar. na pël di waxe bor ak na muy waxe fay ak ya dañ ko waxoon na ci pël ña koy def ci wolof def ko ci wolof ña koy def ci naar def ko ci naar. dañuy conférence di ko fàttali bor moom lu baax la te mënta ñàkk waaye dees koo war a fay te ay daani tey ak ëllëg da cee nekk. te yàgg na ci jamono joo xam ne yu tey de métti ma xamu nag yu ëllëg yi yooyu ëllëg yee koy raw. yooyu ëllëg yee koy raw Cheikh Abdoulaye. maanaam benn pusa ci bàmmeel lu ni toll. kenn xamul. seetal Cheikh Abdoulaye néeg bi buñ la fi tëjoon. buñ ko fi tëjoon. dugal fi golo. dugal fa golo. rek ndaw cëpp bi. ci néeg bi da nga dem ba néeg bi soof la ak li muy yaatu. kiñ dugal ci pak ku bëgg a xam rek. non maanaam te li may wax sax am misaal la rek. waaye ku bëgg a xam maanaam bor ni muy lëñlee ci bàmmeel. na nga fexe ba dugg cim néeg rek woo waay mu wut golo gu la miinul nga ne ko boo doon tëj ci néeg bi. maanaam sa yoon loolu sax dafa sori gis nga ñun rek fi ne ku ci sànguwaale aw yoo dong. mu ngoog jeex na. wet gu ne mu ngi sa bakkane dugg fenn nga taxaw da nga mujj jóg te tàcc te kenn du xam lu kii bi tàcc. Cheikh Abdoulaye daa mel na dag maa gis yow bii damaa sànke waale wi yoo damaa sànke waale wi yoo daa mujj ma di ko tàcc te mënumaa xam fu mu nekk gis nga sànke waale wenn yoo bàyyi noonoo ko gën. ndax bi nga sànke moom du lu gis keneen yow rek lay gis. yow rek lay gis. alhamdulilah kay lay wax moom da nga sànke waale nañ ma moom. góor gi bànkaay na ma. waaw. bor noonu la mel de na ci nit ñi bàyyi xel bu baax de ku waaye ameel te am lu ko fay na dem fayi ko. xamul suba la xamul ngoon la. te bor dafa sew. am na ñoo xam ne yoreel naa leen nañ xaar maa ngi ñëw de waaye am na ñoo xam ne nañ ma yoreel ñoom it nañ góorgóorlu ñëw ñoom it. képp ko yoreel nit borom àq ci njaboot na nga dem jégalu ko. àq jet kasaalika noonu la demee de képp ko ameel àq ci aw làmmiñ ci kàddu goo ko teg na nga dem jégalu ko. képp ko ameel nit borom àq joo xam ne àq la joo xam ne waa ji daa néew doole nga fexe ba tëdd ci ab pàkkam waaye leer na leen moomoo ko na nga ragal yàlla deltu gannaaw te dem delloo ko te xam ne xamoo paxam bàkk boobee dañ ci dëkkam de. waaw loolu de bari na xam nga dafa jar la jël am na kilifa yoo xam ne fi mu toll nii bàyyi nañ fi ay kër yoo xam ne xëy na ñenn ci ñi sosoon ci ñoom ñooy xam kër ya fa mu ne. léegi nag xëy na seenu njaboot ñoom xam nga kilifa yu bari xëy na la ñu war a am ci alal dëgg-dëgg maanaam seenu njaboot du ko xam yow mi nag bu fa kilifa ko jógee da nga lijjanti ba jël këyit def ko sa tur. mujjee woo ful dañ ma koo may ak moo ma ko joxoon ak yooyu day am daal bari na trop. taq ci kër bàyyi jàmbur rek gis nga loolu. sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ci ñun waxoon na ko de. nee na képp koo xam ne man li ma xam rek laay àtte waaye képp koo xam ne xam nga ne amoog dëgg te fexe bañ jox la dëgg na nga xam ne boo lëgee mbugal mu tar dana la ci fekk. xam nga ab àttekat moom nit rek la. nit rek la. dafa am fu mu mën a yem am loo xam ne yàlla rek ko xam. waaye ki ñàkkuk dëgg moom xam na ne ñàkk nag dëgg. te ñaari nag da nga gis àttekat boo xam ne dana jox dëgg ku ko amut te fekk àttekat bi du ko ci jublu. du ko ci jublu waaye dañ koo indil preuve yoo xam ne. xamu ko. waaw teg niteem foofa la yem. dafa ñoom seen làmmiñ moo neex de. waaw. làmmiñ moo neex ba kuñ seqal yaay la. waaw. la waaja waxoon ca avocat ba na ma avocat yi baal. ba mu ko ruuralee ba ko sàmm ba ruuralee. ñu dem tribunal ñu ne waa jëlal avocat mu ne luy avocat ñu ne ko da ngay jël kenn koo xam ne mooy lay ñu ne ko ñu ne ana ko mu ne mooy kii ñu ne anamu waa ji ne ana avocat yi ñu ne ko ñi ngi nii ñu taxaw mooy leen yéen ñii ku ci fekke bi ma waa ji ruural ñu ne ko anu ngay fekke woon ku mu ne waaw léegi yéen fekkewu leen bi ma waa ji ruural man ma fekk ko ngeen bëgg a wax ci ruur bi lu ma ci xamut illa kon lu foofu itam benn affaire ñu ko waaw man même ruural ak moom même ruural nun ñaar ñi ko fekke kenn ku nekk ci nun jël ci kenn ci yéen ñi nga xam ne kenn fekkewu ko ci wax ci lu gën a wér li nar a wax nun man lam yahkum bima anzalallahu ku attewul ci li yàlla atte waaw kon loola itam képp koy atte daal war ngaa bàyyi xel ci li ngay atte nag du tribunal rek du bor rek nit ki sax dana ko def ci ak njabootam. ñaari soxnaam ay kii rek ñaari soxnaam mu mere kenn ka rek jox kenn ki dëgg.
bu saak astu daañu jote nga daal di jóg fekk astu am na nu mu demee nga daal di jóg daal di jéng rek ne luñ ko waxal moom la moom waaw la luñ ko jëlee waxal mooma nii la ma def ba ma ko takkee ba léegi sax yoruma dara ni nga ma jigadee xamu leen koo fàddi ko moom ñu moo nga ñëwee ci kër gi ba léegi rek ak yeelam yu ñu bari weex wax yëpp nañ ma ko yeelam yu weex dem yëpp naa tuñu ci mu wàcc sëriñ ba mu ne man nangam waaw dañ koy tuumal nëppër rek yeelam yu wàcc yi te day am lu mu lay jural it ndax ay doomam a ngi dégg ay doomam mer nañ la faw yow loolu tax yenn saa yi nit di jàng ci seen bàyyi wutali seen yaay waaw fekk am na lu ko waral loo xam ne seen bàyyi ko lebaloon ci seen yaay doom yi di ko gis boroomu njaboot loo koy lebal na nga ko rafetal li ngay leble ci ëtt bi yow borom kër gi na nga ko rafetal de gone yaa ngi lay gis am ci tur yi wala tur yoo xam ne day am ñaari baat ñaari jëf loolu dafa am ci atte yi ñuy atte dafa am loo xam ne ak nit man nga ci da nga ciy mën a atte ci nit nga xam ne jullit baag yéefar baag képp kuy nit rek caga am xelum nit rek moo koy atte am nag beneen atte boo xam ne ku dib jullit ca la ku dib jullit ca la xam nga lii ñuy wax nii tey nii boo bañee ma di ci jéem a indi maanaam benn keeg yooyu maanaam dama ca yóbbu nag nit rek nit waaw nit jullit baa ngi ci ñëpp a ngi ci chrétien baa ngi ci ñëpp a ngi ci buñ demee nag ca ëllëg nag la nga xam ne nag daga nag araam ak ci ñi nga xam ne seenu daga nag seen araam ñoo bokk dina juleen tënk loola moom bu boobaa nag ñu wax ca loola waaye lii ma wax moom ñëpp a ko bokk képp ko sa bopp ku jëm kaw say tànk jëm suuf génnoo ci waaw wax nga dëgg ndax xam ne atte yoo xam ne boo ko toppee du la yóbbu ci diine ji daanaka da nga ciy dem ba da ngay am problème ak nit da ngay am nit dikk ba koo atte ci nangam mooy la man lii nga atte loola foofu la tàqale gi ma doon def foofu la amaana am na kuy dégg koo xam ne am na ko ameel na ko bor te bokkuñu diine bu ma duggoon ci diggante boobu waaw boo muy dul waaja du ko fay yow kay xel nga dëgg nga waxe waaw moo tax ok wax nga dëgg kay noo ngi sant nañ la bu baax gërëm la waaw njuumte yi ak damm yeeg sew yeeg fàtte yi noo ngi koy jégalu ñëpp kay dara ak guddaay bi nag ma nuyu nag bàyyi fayitu xom jërëjëf waaw bàyyi fayitil bor ak bàyyitil bor suñu la tàll mi ngi leen di nuyu waaye ñëpp ñu ameel bor itam na ngeen dem nar koo fay te yéen ñiy lépp tayit na ngeen nar a fay nag incha allah te bàyyi gaay yi dimbali borom bor yi ñu fay ku mën a jéggale it na nga jéggale te yàlla tax ak ça jërëjëf sant nañ salaamaaleykum ko wa bu baax rahmatullah kooku mooy Baye Cheikh Kane ca Touba Taïf ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko jaajëfal ngeen te ànd seen mbokk Abdou Lahad Sall yàlla mi borom jàmm tem ko te kum defal jàmm ngam jàmm yàlla nañu defal jàmm ñu bàyyi programme rajo UCAB FM jërë ngeen jëf